Yaram ya kadu ya kiko sakdu sakiko ringur ya disunup sak bile sakdu sakiko di sana ga di sana sakdu sakiko sakdu sakiko mada ya kadu ya kiko sakdu sakiko ring sheikh ya di sunup sak ile sak du sak ko dajé bi nak bok ci xéewal yoy ngir da di rendez-vous bi nga xamanteni rendez-vous bu am solo lol la muy dajé bi nga xamanteni talibé bi da kay dajé ak wasilam mu bok lolou ci teunk yi nga xamanteni dafa teunk talibé bi ak sëriñ bi ngir ci war yépp muy dajé ci yaré sab sëriñ wayé dajé ngir andil ka ay hadiya kon ñi santat baax suñu borom ci tawfiq gi nga xamanteni tawfiqal nañu ko ba may ñu dajé bu reey bi ñi ñaan suñu borom ñu murlo ko tam yag lol ñukay dajé ak señ bi waye di ñaan or buñ ci dajé rek dajé sék tawfiq kaddu yi niñ ko jotté won rek ci ndigalu jeurine cheikh abdullah ñu fasiyene ka défé non rek ubbil ko kaddu yi ngir jox ko mu wéyela liggé bi señ bi ñi ngi lay siaré wat bu baax di jël siaru mbolom yépp niñ ko waxé jeurine yépp sen yene sen bëgg bëgg sen xemem def di ñaan nga yag fi te wër tax liñu bëgg lepp kat ci sa yag dong lañ ko mëna amé xéewal yek ñaan yek lepp da nga fi yag ba nopi te wër ñu dogo am liñu bëgg lepp tax Serigne Moussa da na wax naan du ngeen am li ngeen bëgg te amuma lima bëgg ñun mom woor nañ ni duñ am luñu bëgg ndara da nga fay yag kon serigne bi yalla nga fi yag lol te mu toftolok wer te toftolok ay xewal adde ji nak xeb nañ ko lol ndax nak ab mourid mom jëf mo xeb ñoy and ci mourid ab mourid mom lu mu jëf da koy xeb xeb nañ ko waye nak di ñaan rek baq bi nga xamni woor na lu ni mom nga ñu jifi set ndax yag nañ fe ji mu yag di meñ di yag ju ñor waye jamono nak moy mel no xamni faw rek lu melni jekkati di feñ waye ba nga jekk dess ngay won ak njambar kon serigne bi adiyé yi mi ngi tollu ci 1,500,000 ñu xeb ko lol waane motale ko fasiyene ko motale suñu ñak nak ci war wi waaw fasiyene ko motale suñu ñak ci tali ci taxaw bis bi ci lepp rek di ñaan nga yag fi te gëna wër di ñaan sa daayira bop bi nga gën sé tek loxo gën ñoo dimbali gën ñoo xéewalal ba lepp lo xam yéen nañ lako ñu am katan mbokk talib yi nga xam tam ay jëruñ lañ te tabal fi seeni jëf ni ngi leen di sante bu baax ndax loolu lepp ci siar bi la bokk muy señ mam ngor nak bi mu fi indi lepp gis nañ ko muy señ alaaji mom itam ñi koy siar bu baax señ ibrahima ci pomiter yek mbolé lu fay indi dal daayira bi gis nako té sëriñ bi gis nako ñi ngi sante bu baax di wacce fi kaddu yi di ñaanal nga yag flo té gëna wër ak ndam yépp ñi ngi leen siara na ci ndigalu sëriñ bi rek mo ni bala kaddu yi di wël ñu fatalé ko ñi nga xamanteni ñun ak ñom ño daan baaxo di andado jotaay bi té ci ciobare suñu borom dogal ñu jitu ñu ci biir bammelé di ñu xaar suñu wajur bayma mor dan nañ ci gungé lol ci lu melni ay yoon commune jotta bi mi non nga fi taxawayam ku ci melni sayna aline bay cheikh bada waxtu wi daw ni seignar feggo ak sayna aline non la feggo ak sayna aline ci obere suñu borom yalla def mu jitu ñu di ñu xaar yalla na yalla yeesal yermu dem jeurine serigne modou bey ku nek xamona taxawayam ci daaira bi
ku nek xamone na pass passam ci daaira bi am itam mu jitu ji ñaan yalla suñu borom jéggal leen ñom ñep te yeeram leen barke borom Touba yalla may na nu fekke def ko na nga xamanteni non lañ ko defé won daw yalla na suñu borom nangu jëf yi nangu yene yi ci barke Serigne Mouardia ne ko Serigne Abdoulaye wacce kaddom legi rek ma ngi xam ñom ñoo jamanante won ak Serigne bi fepp fo xamanteni Serigne bi nek na fa rek fekk nañ ko fa ci sahir sax geej mom ken fekk ko fa waye seeni jëfitam fekk na Serigne bi ci bir geej rawatina yi nga xamanteni yeen mëna dem la fu melni gabon fu melni Mauritanie giñu gëna jigé waye fu melni yu bare bare ci barab yo xamanteni barab la yu Serigne bi nekkon nga xamanteni rek ci qasidam goge muy teunk ni innal lasina ila sarsara qad qasadu sayaratin farahu darin aw sara waye du dara suñu xel ñu ni tam ndax gis nañu da ngay andek nit waaw yalla xam nako waaw gis nañu da nga andek nit gis nañu ni nga taxawo njabot gi waaw ci ginaawam kon yalla na yalla fay la yalla yalla barkel la ci barke Serigne Touba di wax rek alhamdullilah rabbil alamin waye di ziarat bu bax ak ñaanal ñepp rek waye di ñaanalatam Serigne Modou Bey mom nga xamni mom jambar ju yag la waaw ci Serigne Moussa Benegni waaw ba ci Serigne Cheikh ba nim fi joge rek waaw ak jambar la Moussa woné ak bëgg la Moussa woné kon yalla na yalla yeureum ko waaw liggey bi do liggeel Serigne bi lepp rek yalla nako suñu borom fay ci fofé waaw di sante suñu borom bu bax di wax alhamdullilah rabbil alamin ndax yalla day luko sop mu def ko olem ñi nangu wote bobé yalla yoni won ñamu yoni nangu gañ ko nangu suñu borom amna lu mu leen dik waye ña gantu wote bobé amna lu suñu borom fasiyene digalé ak ñom kenn nak ci jëm yiñu tuddu muy mbay mamor li nga xamantene moy topé té mu donn ko ci Serigne Mordia bayam bu tedd ba topé won Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine kéro ba liggéey ba maté mu jël ndap la yan ko Serigne Mohamedou Dia sang bo tedd ba mu togué fi né ko jëm yi waxé légui Serigne Mam Gour mi wax nako wotu kilifa dafa metti ciona ya metti lol waye mu tok rek xam ki mo wotu xam ni luy aduna yag yag su taxawé rek leppay mujju dik bay mam mor momé xam ngeen ni ku topone Serigne Mohamedou Dia la da amna goudi gum ko don wolu fekkon neegam bangi won ci côté Dakar gi wote ba ñaari yoon ba ñett mujju gi mu xamal ko ni bay Serigne Modou xamal ko ni ben wo bu mala wo nga bayyi li ngay def mo gëna kawé li ngay def néna kérok la bayyi lu bari deram gogé ak digënté mak Serigne Mohamedou Dia andor moy ëleur bu paré ca mbar ma bes tak yaatu yor leppam dara manké gul daggé guñ ko sax waye duri bi mo bay ci war yu ba jeex tak Serigne Moussa Tine Serigne Modou Dia bu don manam bu don ci guiné di bari moy sante wo xamné bude ci guiné for na fa lol bo né daru djeg yi jamam for na fi Serigne Gor ñoo ngi bëgg tang waye ngir rek di léral di wone ni ku ne li nga don yalla nang ko don waye yalla nang ko donale ku ne li nga don yalla nang ko don waye yalla nang ko donale baye Alhaji Moussa dafa don motax mo donale li té continuité bi mi ngi yoy ndax Seigne Tala wax na légui ci tout tanki té lolu Seigne Mourou Dia waxone yar len dom sen wa daru yar len sen domi ci li ngeen nek non Seigne Mourou Dia dañu yaron ci limu nekkon motax bimu fi joge ñu man ko ci wootu kon yal na yag Serigne yal na suñu borom gëna défar lepp Seigne Mam Gor jere gene jëf yal na yalla gëna défar lepp Seigne Aliou Dia sangi jeng ziarat nañ bu baax Serigne Nar di ko bax ko xamne waxna ko legui sa suna dara ji bu duggé day wone mbektem ak tiofelam legui biñ toge Seigne Nar daf ni man yene sama kilifa te moy suna mak koy fa mak baxam ak bëgg Seigne Modde rek lañuy gis ci lool nak bëgg Seigne Modde rek lañuy gis ci lool kon Seigne Nar yalla na yalla gëna defar lepp Seigne Dieng gëna jëf ko yalla dimbali nga ko defar nga barké borom Touba seug wét ak seug wétliku sa suna sa kaddu ben la kon gëna jëf wa jamaatu khidmatillahi nongi balwat ak ñepp di bal ak ñepp fu ngeen tew rek mu fa kaddu ndax lu ngeen xass yëkëti rek da naka man ngeen ko yëkëti tayit ma ci yam fierté bu baax
ci am xol bu sedd bu wërëwërëwërëw di jaar ñëpp rek di jaar sama badjan Kumbadia di jël nuyo bi jaay bi diko tek ci loxom jaar soxna awaji soxna Fatou Seigne Cheikh soxna awa ñëpp rek tay am bëgté lool Seigne Tall Seigne Ablaye jëwlin ñoo lay jaar bu baax ja di ñaan sa taxaway yagul lool ci barkep Seigne Mordia yaatal nga lool ko re nga tabé nga yalla sëñ doli tawfiq amin doli sutura amin ba ci li ñi sentu mu doon lu gën ci ñun sëñu maam jitu ñu ci soti ñu xam sédd guuy amin jabar gu bari lool barké lool jabar gu islam amin andi gel yalla nabi sëñ tuba cheikh mordia amin yalla bay faal sëñ mursi ñepp rek kulim ku ne da ngay joom waye ne len woor ni di ñaan xol bu sédd doyna ñaan te suñu xol sédd na guuy suñu yaakaari doli ko ne bu wéré wéré wér kem Seigne Tall ni nga waxe ci suñu doomi suñu tanki machallah tabarkal bine nan gëna gor gor lu wat baña naw dara baña naw dara baña xeb dara baña xeb dara waye di xër rek waye di xër rek ñu sañon dal ñu sañon dal kenn ku ne kenn ku ci ne ci ñun ñepp ñepp tambalé ko ci suñu bop tambalé ko ci suñu bop wacc ci yeen ñepp wacc ci mbolé suñu ñun ñepp kenn ku ne kenn ku ne bisub noti ba ngay noti ngay noti ngay noti bañ ni xana diw mi rek mo noton ay kenn ku ci nek la koy may lola bisub not bayit ngay not di not bañ japp ni yow rek yaay not seen bi na ñu gëna fédélé ko bu baax men mak da ñew ci sëriñ bi men mak da musa ñew ci sëriñ bi mbacké amna luma nakari lool niko mbacké amna luma nakari lool muniko sama kër gi day muniko sama kër gi day bëgguma bëgguma kèn di fi ñew di fa amé aw nakar ana luy non ana luy saw nakar ana luy saw nakar muniko dama fe yag ñew muniko dama fe yag ñew té sa gaay xamé wuñ ma té sa gaay yi xamé wuñ ma say ma fi ñewé rek ñimay wax sant waak ñimay wax sant waak ak nak nakal man dal bëggona am fi ciir ñu xamé ma fi ba buma duggusété ñepp xamni man mi ñewna kon dé len jox rek muniko kon dé len jox rek kuy joxe ñu xamé kuy joxe kat ñu xamé la señ bi niko kon dé len jox ku bëgg ñu xamé la da ngay joxe rek kon joxe ci la bok joxe ci la bok joxe ci la bok ni ngi koy waxe am xel am xel joxe la wërseuk joxe la kanam gu leer joxe la wax luñuy joxe ma wax la luñuy joxe ci gattal la nga am waye lo am to joxe wo ko joxe wo kenn ku ne nak xam nga li nga am ci teunk wax ji rek ku ne xam nga la nga am xam nga li nga joxe motax mani señ ablaye ca gannaaw ma joxe won digal ci ne nañuy tuddu ñi fi tew ñep bay tudale sax ñi fi tewul seeni tour ku fataliku ba daw señ xalla moko daan lim tuddu soxna yi tuddu ñep ren nak maneko na ñep duggu ci jëf ji buñ ko teyé rek lu ci way def dinañ ko xam dinañ ko yek waxon na len ni 2024 suñu 2024 la lu ci way defé rek ñu defé nona ndax kat yamale lu yam yamale lu yam kon yamale manuto am ndax ciir yi yamunu waxi serigne touba dañ ko wër diko sante serigne touba dañ ko wër mag ni dañ ko wër diko sante ku nek di wax li la serigne bi defal ku nek di wax say ciir ku ne di wax ba am ñu yek ni ciir yi dal yamunu ëppulante amna serigne bi ne len man day xam nga luma ci defa xam nga luma ci defé fessel keul yi way yettuma ben keul buñ ma taaj dal keul buñ ma taaj dal fessel nako ku taaj keul ku taaj
club juromi litre defal na la juromi litre bamou fess ma teye sa bouteille duma tour sama yef kuma taj club juni litre it ma sol ko bamou fess alhamdullahi rabbil alamin ginaaw bu sante yalla julli ci yarante bi sante serigne touba serop hall ak serigne mordia ñu ngi sante suñu ñaari wajur di ñaanal suñu wajuru goor nga xane jitu dina bar sax suñu borom yok ay leeram mbolam ku fek ak ko fek di ñaanal suñu wajuru jigen wi fi dess suñu borom guddal fanam may ko wër di am contenté bu baax señ yag di sante serigne touba bu baax di santat suñu serigne suñu wasila muñ serigne goor di ko ñaanal mu yag fi lol te wër ñun ay talibé lañ do judd ci yoonu serigne touba suñu wajur nampatal na ci yarnu ci muy keur serigne mordia ba suñu wajur xey laq bayinu fek serigne bi ñu and ak mom di liggéey li ban kay tambali yene ak jëf comme li serigne bi waxon rek ni mourid lepp lu mu yene ci serigneum rek da kay ñëmé parce que dama ni damay wax sama mbokk talibé yi mo nek ab talibé du ragal du tit du nay lo yene ci serigne bi parce que si dang kay bayyi ci loxoy sun borom yalla mo yor lepp kon buñu sun borom dafalé lolu ñu ñëk ko def première année ba ren moy 3e année bi yalla duñu ci may ay xéewal ñu diko jëfé ñun dañ sé gis yokkata bu wër wër serigne bi wax naka daw rek bima kay jëf kër gëma dëkk bo paré wul won té bama kay jëf amna ji doon wax naan li ngay def xajna sa kër man len même bu fa tay ji bu fekkone tay moy yeggal kër gi ma dem jox ko serigne bi moma gënal fofu ma yeggal kër gi te bama ko jëfé yaakaarna bi wëru del sé dewen ma ngi sama biir kër te téwul jëf nako tay boy xol ren ji la gëna yomb ci man daw kon lool ak cyant lañ koy def dika def dika ñaanal suñu bokki talibé yi ñom ñëpp kenn ku ci ne li ñuy jëf suñu borom may leen xéewal go xamanteni kenn ku ci ne day jëf lu ko parce que nit buy def lu baax dang koy yéne sa moromu julit te xam nga fu rawante moy xol parce que lepp luy doom adam rek bu sa xol rafeté c'est lepp rafet kon yalla nu yalla may xol bu rafet te am yéne di ko jëf musul na setan sa yag sante gi ni sante ci yow mu wër serigne touba ci sama biir xol laal def gis na talibé gi gis na yar bi gis na taxaw di sante nak serigne mbaye muy directeur Soleyma Dia serigne mbaye day kër ma démé ci place bi xol ko amna fa ñaan xol parce que xamna ni li mu yor di doomu jander dekk jander jander gep ko wara jappalé parce que bu yoko jander gep yoko tay ak yokom tay moy jël moy dem ba ay day créer ay emploi parce que ñu melni yow tay ji bu yoko ñu melni yow den fa nek te lolu kenn ku ci ne dese wara duggal loxam je nit bu def lu bax dang kay ñaanal suñu borom guddal fanam yoko wërsegum te lo ci mëna japp ñu japp te inshallah bu nexé yalla ñu lepp luñ ci mëna japp suñu kepp lay katam bir ci sant na la bax gëreum la assalamu alaykum wa rahmatullah